mbokk yi beneen bi topp mooy wa zawjatu fexe ba soxna yooyu yàlla booleel nga fexe la wat ñoom nga def ko. xam nga man koy wax ci dañuy maye sëy keroog ma ne bari na ci jafe-jafe yi am ci néegu sëy yi bari mooy góor ñee koy waral lu tax loolu mooy ñun ñëpp wala li ëpp si ñun tey bi ndaw ñi tey bu ñu takk soxna ñun xamuñu charte yi dox ci wàllu diggante ak soxna mooy bëgg naa soxna damay takk may nañ waaye xale bu jigéen buy dem moom dinañ ko taaj yàq ko lu ne ñu wax ko da nga góorgóorlu da nga nangam da nga nangam góor gi moom ma ngay taxawaat rek nan waaye tey sama soxna si mooy ñëw quoi sama gars yi tey moom moom xamul ko wax moom noonu rek ku jënd moom ñu ngi koy yàq rek bu demee mu doon ko am jom fas yéene ko sëy waaye bu góor gi moom liñ jëntiwul xel moom na ñëw sa kër gi rek bu xëy suba joxe dépense yenn saa yi sax mu mel ko gis naa ko wallahi asi koo xam ne bu meree soxna bu ko jox dépense du ko jox sax ndékki mu lekk noonu lay jëm dem yoonam léegi ko lan lañ ko war a wax tam ñu jàngal ko ne kat li waroon ci moom ñu jàngal xamal ko ne kat kii dafa am lu war sa diggante ak moom nga mere ko nga ñàkk ko mere si yam boo ko fase woon sax lislaam ne nga toog ci kër gi nga ko jox muy lekk di naan ba mat ñetti weer ba mu gis ñetti fóot ba pare waaye gars yi waxuma la fase waaye mere rek yow nekk doo fi lekkee doo fi daal moo tax lislaam li mu lay jàngal foog nga xam ban yoon ngay jaar ngir mën koo xam mooy faaw nga gës ko moo xam nga laajte bu baax a baax xam ne ñi lañ ko wéree waaye man maa yor baat sa àjjana sama tànk la sama loxo la nekk bu mën a gërëm nga àjjana déedéet yow est-ce que gërëm nañ la wala léegi foog ñu xam loolu mooy la war ci ginnaaw sa njaboot waaye fexe ba téye say soxna teg leen ci condition yu baax mbokk yi bokk na ci wa aadab zakat mafruuda mooy ñi yàlla dénk alal toll ci génne azaka ne ñuy fexe di génne azaka wax naa ko jafe-jafe la ki am ci yu bëree bëri ci tool yeeg ci yu bëree bëri génn ñàkk génne azaka ma daan ne sama mbokk sëriñ si